ألا إنني أرجو من الغازي الغبي بجاه المخفى في الحق بالغبي ألا إنني أرجو من الغازي الغبي بجاه المخفى. بسم الله الرحمن الرحيم. حفصتي مولاي دوامي الشيخ محمد المصطفى Cheikh Mohamadou Moustapha di doomi Cheikhul Khadim Serigne Touba radhiyallahu anhu nekkon ab tawam ñeuk tok khalifa développé lu bare bare nak ci yoonu mouride ndax te dañuy wax ni ko amon am xel la di jëfëndiko am xelam ci yu bare bare di diiso bok na ci ñaari liggéey yu reuy yi nga xamni mom la fi liggéey rek muy taxawal jumaa ji ak raay bi nga xamni xëccëno ko jërëm andiko Touba fana lolé buñ ci yawé mu doy seuk waye buñ démé ci wajurom di wu jigen ñu wax ni soxna hafsatu touré la tuddu mom ku ñu wax serigne cheikh cheikh touré moko jur ay wajurom wu gor soxna hafsatu touré yi ci fas touré gëlé ci réew ma ci kajor da fas day yar fas gi fi ya tudar lu mufti ak fas gogo nak mo mag li af sanki la mom señu adi touré ko sancion gi bu bok ak señu hadi touré mi nga xamni moy mom fas bu bok wajur wu gor kon foba rek momit da na yam da manam señu cheikh señu ci xam lu bari waye señu hadi yagarna ku siwa siwle ci rew mi bind ay téré yu bari ci xam xam ete won ci walu tidiane diko soson ci alhaji malik si kon koku yit mu ne soxna hafsa moy mbokam benen tektal bi rek moy bu nekk won tanef yakar na ni cheikh mohammedul mustafa du fa dem di denc ci fofa kon moy wanen ñom ay tanef lan kon koku moy wajurom wu jigen gane gaduna nak ke liñ ma wax ma tewlo ko tindodi lañ ma wax ne la ko defé da mo son ap tuto nga tindodi ti ma ko wax ba ma nga fa wonak suñ soñ ma fa wonak suñu blat ak ñeneen ak ñeneen ñu wax nak Cheikh Ibrahima mi ngi feñ jamono ci atum 1928 teewul nak manam identité 1930 ci def nek waye 1930 ci dako ca def rek waye 1928 la gagné aduna waxon nañ ma yit né man nak 1927 la seigne bi dem 1928 la seigne yibra gagné aduna xey ginnaw seigne Touba ñu wax ci niñ mako waxé ci nima ko mag ñi waxé dañ ma wax né ma mom la seigne mourou moussa ñëk gëssat ginaaw bi seigne Touba démé dañuy wax ci net lim ganaaw bi nga xamni serigne bi joggé na fi mom la ci am mohammed moustapha ñëk amaat kon xayna buñ ko dé sét ci walum atu hijré yi man na gañu baye gën atum wam sa sin muy 1346 ci walu njangam yit mu jaar fi doomi soxni yëpp di jaar ta moy ñëk tambalé jang alquran muy téré sun borom bi subhanahu wa ta'ala señ mo la ko jangal alquran baqara bu mel jinté wona sun borom ak def ci xar bax señ mo mbay ci buñ ko waxé day ñaar señ mo mbay señ mo mbay ci mi nga xamni mo nekkon jaarem ak señ mo mbay ci mu magma nga xamni mo nekkon afé ganaw bi mu nekk ci ay misraq yoy yep jaar na fa ko kon dañuy wax ni moko jangal alquran bamu mokal ko ba def ci la ca war lepp bind gaak yoy yep boba juroom ben atam yu tabbi ay wer la seigne mourou sawa seigne mor siare ci ko fifi toba jige mesere keur mam balla da fofu la seigne mor jekko na dekk waaw ki kay dekk ga it
ndigal seigne touba rek taxa ndax mag ñi dañ daan def fofu seigne bi ne rek ñu buñu dikut ak mom ci bir fam fam dekkit ñu fu ko jégué ngir di jiblu di bëgg jot waxtu joté ndigal seigne bi rek dal koy mëna jëfé lolo taxan seigne mor dekk ci messale bi mu toxo darul afé bi mu ñëwé nak ci seigne bi nak diko siaré mom seigne moustapha monako day mako ke bagal mu nuy ko jexop siaré bagal monako day soxla won na la dé ndax dama fi am ko xamné ni dafa toll ci ñu war ko xamal muy ibrahima mbacké waaw manam fimné lay wax ji deug deug dafa jublu won manam lepp lo añu ci ciisu rek seigne mourou sa sédina ko sayib la lolé lu wër la nak mom yalla dool ci lu ci ko suñew da ci recc ndax mom way lol moy fastefu seigne mourou sa ci sayib la jangal ko rek taxutul mu jox ko daf ko wax na sa pierre dama ko def muy sa pierre ci mo sédé ko sédé la ko bëb gi ngay gis ci gënaaw kër gi nga xay fi ma fi xam ci tundu bëpp digël bëpp bëpp gogu ak dimba fi neen doon tukur señ mor bay ci fi la señ mor daan indi señ yibru di jang ci waqfam yak ak yemi jamo yalla di fi taxawu señ yibru ci am jangam jangami barkel lol te gaaw lol waaw ndax yene jëcë señ mor am feñ na ci bëgg giko señ mourou sa fa sédé ko it feñ na ci kamil bam doon bind bam ag ci bind kamil diko yé señ mourou safa señ mor and ak mom ñu dem taif jébli jiko and ak sa bay señ mor dako waxon nako lu su sant nako bokkale té doy nga ma doy go xane bu de doy rek kenn fi du dom du rak du kenn kuma doy lon tek yow lolou yalla bolé len bolé na len man mi wax sax itam ci sabab yoyu xeyna ci lama tuddé lolou sabab dañ may wax taala way señ mor bay señ ma tuddé wa yemu ca dañ wax ni dem na murtani yit yok fa am gestom ci walu xam xamam digënté 1948 ba 1951 dañu wax ni nek na ko murtani ngir saku xam xam bimu joggé gannaarit le del ci wat tay fi señ cheikh waye nak mu soobu nak ci lexum xam xam comme niko doomi soxna yépp di défé dañu wax ni bokk na ci ñinga xamni ñoko jangal xam xam bokk na ci serigne modou matar ali ak ku ñuy wax serigne mafal ndat ak serigne jide ak serigne cheikh say imam nga xam nekk na imam jakkay daru dox joju ak serigne habib mbacke iliman mamit mo serigne habib mamit mën ko waxe mom ni tuddé ilimani touba wa nga xam ni fu ñëk nekk iliman ba nopi bokkon ci magña di rak ji serigne bu mag bi barna borom xam xam yu nekk wi yo xam ni jaar nañ fa kon bu ne cheikh abdou jaar na fa yit man na firndeel it walu xam xamam gana bi mu fa joge nak ba li nga xamni xamnako ci walu xam xam gëstu nako mu dal taxawal nak li nga xamni mom la mamam tambali won nak ñi tuddé daré tarbiya manam yar ak jangalé bi mu joge ndang mëna dafa dal di samp kër bi mu sampé kër nak ci la dal di santi ci sa gi ngay dégg liko wax Touba Naba bim señ té Touba Naba nak bak nak kër mor señ mor mbay cissé la nékkon dina bim néké kër mor señ mor mbay cissé nak la fa joggé wat señ ci nak dëkkam bi di cissé di Touba Naba dam fall ci jamono yoy señ yi bëm mo netti la bopam né dama dik fi señ cheikh nak dama bëggal dal so suma dem man fa leggi yob fa ñu mamako ki yob leen fa ñu leggi fa señ cheikh ne ko
nak seigne cheikh bu mossa jige taif fi lay jaar seigne cheikh nako xofé so so fa nek dess na juroom ben kilomètre yo xane ci soufu taif la dama la ko doon bëgg wax sax waye gën man la ngi may laaj soof juroom ben kilomètre yo ye nana dana la jox kayitu soufu taif seigne moudou sa amane ci colonial cheikh danaka da nga dëkk dañu taif la dañu ñëw dëkk ci ciat bi waye soofé dëkk dess na juroom ben kilomètre yo xay ci soofu la bok ndax soofu dafa ëppé fofu fofu nak baaw da fekk moy seigneur cheikh nak fofu nak da la all ba dañ ko xayma rek ci jamee tuba bi defaluñ ko borno defuñ ko dara ba dañ ko def ay xayma rek kon buñ ko defan ay borno mu nefa wa dañ ko defan ay xayma rek yenn ay garab lañ ko defan ni ci ay jaggi jangi seyna ci tawri yenn garab yi deena non la ko suñu cheikh wax waye dana la jox koy bi mu jox koy bi mo waral mu don top to gor yi bokku na ca kalom bokku na ca fuñu tuddé tiaxo mu ñaar dëkk yo xamni yépp ñi ngi ci mbakol ci kadior bokku na ca wilingara xamni wilingara 1989 bu dé malem 1992 yoy nak ñu ci gëna ragniku ci ay dëkkam ndax fa nek dafa nek sori fo xamni jambar rek moko mëna egg kana malem ci fim toll sori na lol ci bir salum wilingara waxali wun ko sori na lol ci bir jorof kon bu démé ba fofa allu bu kenn nekkut gor ko dana wara ak jambarim way bu sa jëj ci sama ci la dafa manam do nga amul yépp yit ni mu andi len fa gina ba ma sañ ci tiaxo ci tol maxa ah momit yobbu won fa ay dara seigne mor mbay sek ñom seigne mor sek ñom ak ñeneen mor mbay ñom ak jibril sey ñom ak ñu bari nekkon nañ tiaxo fi ma bam fa joge nak le delu ci wat ci seyit nak defarat dara je ba 1989 mu doga gogu ci walu dara yi la jiblo mu doga dem sañ ci fi di wilingara doga dem sañ ci manam fofé di malem waye dekk yi mom sañ ci na fi manam kalom ah risato geey ne won na fa di bay ak yenen sañ ci yo xamé kër yo xamantene defat nako yo xane yo bari la wax di yalla ak jambar la won wax di yalla jambar la won yo xane mom liggey rek la xamone ak jaamu yalla ak dimbali doom adam walu liggey nak liko seigne ibra waxe ci daara yoy nga xamni sos nako ngir liggey yeur seigne touba ak wone exemple bo xamni seigne mourou sa da ko waxan ci mom ci am yaakar ci mom non mo ko waxe rek tayif la ñëk sañ ci moy touba naba ginnaw sax karom sax karom momit ay 53 yakarna 1953 ñun boba lañ xam seigne ibra nan seigne ibra karom kër go yag na lol yakarna mo jitt sax kër yoyu bam ci joge itam nak kër yi nga xamni ni sanc nako fi ci ci moy gorba ñukoy wax touba naba fofa it ba nga xamé ni ma nga nek taif fofé la ñëk liggéey bo xamni ni mbaakol ak réew mepp ñëpp xam nañ ni daana fa santane ab liggéey bo xamni mbolem ñu nek kadior dañ da niw doole lu bari man mi daana ko jité bam ci joggé mu sanc wélingara touba wélingara ma nga ca jolof ci département bu Linguer légui nak ci département bu Reneru la bok waye bu jëk Linguer département Linguer la won lu sous sosé 1989 lañ ko gor bañ ko goré ba roj ko ba agal bañ joggé ci roj ba ñew fan yi ñewé ci la ndaw joggé Kafrine muy kuñu wax mbay geen ñew
ci man mi wax ma ni dama am souf suma deg ni seigne ibra day wut souf mu gis ma maniko seigne bi da day joge wel nga raway bu ñewé nan ko ko wax bi ñewé ñu wax ko ko souf fe ci malem odal momit kat bañ joge ci gorba rek 89 lañ dem ñu won ko sou sosé muy fi ñi wax touba malem odal fofé itam ñu jox ko sousa mu liggéey ko 1991 lañu liggéey fofé itam 89 91 féré wuñ waye yaari daara yoy yépp moko kër bopam yoni ma man mi ma yoron top soba ba lañ ci def lepp bañ dox kayit ya ba tek ko ci loxo bañ ci joggé jox nañ ko sousa ñu wax tiaxo tiaxo it man mi la ci yebal dawu do saxo moko ko jox ci wettu ci lmaxa momit ñu dem top toko ba defar keuy yi yeb man ñima ko don top tok bañ jox ko sou sosé mom la ci tek moy daara joju sax amna ñu fa nekkon kuy wax morse nekkon na ci daara ji ba wacc waye demal na fa yoraat fofu daara ji ak nit moy tiaxu ge ci wettu ci lmaxa lolu moy keur sanc yi nga xamni moko sancal bopam ah sanc waw waye bi mu defé nonu bayiwut lolu fekk na marema nga ne momit malem la tax mu wote ko gor bam fa ñaan soso bañ may ko ko momit fofu dafa am carrière lam fa bëgg ci yaat way eum foon soso amna yaatu na sax way dafa lepp lepp dafa am carrière dafa bari legi nak bimu defé nonu la téem woté ko sey abdullah sey salihu da da di woté wat xel kom le at moma la ko bëgg na woté mona nak sey li dikté li ak santali mayuma sey abdullah do woté xel kom ñu kor ko bagal mayu annoncé wat di bay woté wat am gorat lolu xalatumako da nekkon at moma la ko nar na gor ñu sañ muy fe yibru ci ci ñom nek ak logo yoy waaw dekk yi nga xane wax nako ci kalam ne mom la gëna fonk fu mu fi dem fu ne dafa def ngir abdallu kay waye modib dekk moy fi ci tayib gi ci kër gi waxon na ni kep ko xoy ne nga fi te li tax ma sanc ko ci ndigul suñu mu sanga diko fi def diko fi jëf lepp lo xamni ni aduna ak alakhirah luñ ci soxla wala dang ko fi manam ndax ñaan na ko sama borom ak señ Modou Safa ba japp na ne may na mako waaw loolu señ Ibrahim ko may tew waaw muy fe muy ki loolu lay moy suuf suñ fi jëk jëk ki balen bi ci dolle ko wat ah legi wi li nga ra nga ne bam koy gori rom mona fi suuf wax na ko sax fa wi li nga ra ndax dan fa nek mu boy lol ngelal ni def far mu tok ci plian bi nga xay nga moy mi da ko sous da ko seuk bam diko yeleb mané quoi señ bi day mbay de andi wul fi mu gëdd ma né ma wa lu tax mbay andi wu fi lu tax sama andi fi de nga señ dongo ñom ñek dongay ñuy bay mané ko mbay andi wul fi romb ko fe mboy go xaye budé dang ko ñaan keng ko ñaan momo malé mboy ga mune ma luma fi indi nak mané ko da dund ni mané ko netel nako xam mané ko adund de vivre nga deg rir mi nga bëgg rawalé ñi nga fi indi ba adund len manal dara mom nga fi indi mune ma dé yow la kété ko la xamal lol man ko kenn xamaluma ko dama xay mboy gi from man nga ci baye man nga ci am rek dal dang ko don ñaan rek borom mom lepp ci sayr fekki ma fi ma tok de sayi bi ci bopam mo wax man fi ma tok ci client bi ak sama keur deur khulus gi bindu keur deur khulus bi te boko jare ci yoonu liggeel yi ni ñaari témeri kilomètre la ak xawma lu ci topati mané ko lolo ba xamal ni andi wul sof bay andi wul ndax rom ko fi tol
waye boy xol li ba legi wax na dara yim sañ waye bo ñewi ci bir dekk bi yakana Touba ñaar fofu togg wax ni garabi señu la dalen ko xam kon dal bokkon carte yi nga xam ni amna ko ci dekk bi nga isine glace ba legi fofu amna garabi señu la mam jaar carte mam jaar fofu yep danaka boy dañ ay talibam ñofa dekk wala suuf sam mom lañ ko joxe won mu joxar ko ñene fu ma sa señti fu ne liggey jangale moy alquran muy jangalenen ay école def nako ngir jangal ci donga yi ak njabot gi ak nak lolu mala wax rek gem sa bop mandu top yalla liggey djub xoc lolu mo do non ak djublo ayam da xamna ne liggey bu ko doomu adama defu du meuna mucc ndax war war yi bari na té mëno yoru njabot té liggéey yo ba paré bëgg léna dundal loolu mënta nek il faut kon da ngay mëna liggéey rek loolu waral loon mu sañc barab yoy na ngir def ci loolu liggéey lo ci talibé yi liggéey lo ci wa dëkk bam dëkk ba bu ko fa fekk ci manam moy ñaka sañcëno ak mom mu tegg leen ci siratul mustaqim ñuy liggéey di jaamu yalla di liggéey señ Touba loolu mo doon bëgg bëggam dongo yi day nim len don tarbiya modi xebut kenn duko mak duko ndaw limu don def moy te yalla dimbali won nako xit nak dana ñu liggey dañu jamu yalla señ ibra la neewon ci mom lay ra def ci kep ku nek ci mom da do nit ku labir da do nit ku neexa jaxasol da do nit ko xane boko xasse tam do beugate manam da naka dem fi nek moy lan moy beggon nako bari teggin beggon nako amub yar te teggin moy ab yar bëggoon na it nag koo xamante ne da ngay xalaat maanaam ko xam jamono mbir bu ñëwee day bëgg bu la xoolee rek nga xam lim bëgg a wax aw gan bu daa daje ci barab bi am na xoolin woow bu la ko xoolee rek maanaam war ngaa mën a xam tranga ja nga war a andi war ngaa war a mën a xam nan nga war a def ak gan ya ñibi na ay jikkoom xam naa ku ci jël danga ci jël tuuti bayyi fa la ca def ndax sëñ Ibra li ngay njëkk jël yow ci yow mi nga xam ne gone moom ngay njëkk jël ci moom nangoo liggéey li nga ciy teg moo di mando li nga ciy teg moo di doylu waaw li nga ciy toog moom itam nangoo jàng waaw loolu nag yaakaar naa ku ko def ci gone la ca def ba na néew waaw la cay def loo xam ne dina ko ci dolli li ma lay wax ci mando gi moo di fii sax maanaam sax jur sax bu fi ñëwee nga dikk ne ko am xarit duggu ci xar yi buy dee doo kenn ko rey dañ ko naan bàyyi ko duñ ko rey sax ñu lekk bu manee dund ba borom ñëw baax na ba mënta dund itam maanaam ñu déclaré ji waaye moom kenn du ko rey bu naree méd dañ koy day méd waaye kenn du ko fi rendi loolu ci jikkoñ mandu ji amoon ci moom ku mu yar dëgg day di ci jëkk dañ ca fekk mandu te da nga ca fekkit lewet maanaam xët-xët bi bëri xët-xët bëri li amu ko bu fekkee yar na la te yar baato yar moom mooy jàngal na la da nga ca fekk itam loo am man ko bokk ak liggi waaw tab maanaam tab loolu moom lu bir la ca loolu yi wax maanaam am noonit doo ko am ndax noon bi mën na laa am waaye moom boo doxee jukkay sa yibri doo amum noon ndax liy dox boo loolu yoon moom lay jaarle ba doo amum noon dafa waxoon ni képp koo xam ne ni li may mele nit di bëriwut waaye ku ma xam ne mele na ma dëgg-dëgg lu ma amat rek yow laa koy jox sëñ Ibra nag day koo xam ni wax dëgg yàlla ah ci ñi ko xam
ak ñim nawlontel wax deug yalla ku ñu naw la ku ñu wék la daru xudus gi mu dekk ligéy na fi ligéy bo xamné ligéy bu reey la ndax kërëm gogé mu am ci cilma señ muntaka waxna mi mi nek khalifa sallallahu alaihi wasallam tay waxna né dako fekk fofé wax ak mom té néna bobu señ ibra momo mag ma wax ak mom ni ko señ bi yow di mo seen seen ñew touba rek fi ñu mo jaaru waye neena ñu dafa neena señ bi loolu teggu ci benn baat lu daal di ñew touba gi ta xamna ne loolé bama ko koy wax bam ñewé touba delu waat fofé neena lu bari ci dëkk bi señ ibra ko rek loolu waxe señ muntaka la dama ko ci waxale ndax non la ko waxe ta xamna yi man non la amé man nak dama yag ak mom ci loolu ci ay bari la lu ñu liggé lu ne dana ma ci wax dana ci and itam motax ba daire yi itam bañ koy sos 1969 lañ sos daire yi daire bi 1969 lañ ko sos ta fekk na bobu ñun ñepp ci daire Seyd Cheikh lañ bokko waye ci at moma la joxe ndigal bind aw keuyit yi wangé yi précisé mi mu wax ni kep ñepp ñu ay ci man nañ def daire ci massa ci ca lolé bam ba légui lañ sos daire bi 1969 ñu ber ko muy daire Seyd Ibra bo ba légui daire baangi dox ba tassaro na ci Sénégal gep kep ku ko mësa nuyit dina la wax ni la bo démé bo dëkk ba nga nek bo ab daire nekké na nga ci bindu bu fekké daire Seyd Touba nga fa na nga ci bindu bu fekké daire beru na nga ci bindu waye bu ñak nek ci daire lolu kep ku ay ci Seyd Ibra xam nga ko ci mom Seyd Ibra alalam da koy maye di joxe ba manam joxe bi sax amut yomukaay waaw ndax dana joxe ba jeexal man mi yor dar ji sax manam mu dik di male ba ko doylu gi modi lepp sa do nga ne yekati di ne ko dama lay fay maniko señ bi musuma amelu mu ben deureum sa alal kep la yor limay teye dar ci la la don lebal mu di fat ci potam ne su jeexi na nga ñew kon yakarna doylu mom ko ne man nako xeer ci señ bi te yaakar naa ne néew na itam nag te am ñu dana ko déggati kër ku mel noonu li nga xamoon ci moom mooy liggéey jaamu yàlla ak yàlla sañ ci naa ay dëkk yooyu yàlla fa nit ñi ak jaamu yàlla rek moo taxoon ma sañ ci ko ñu ci njëkk a sañ ci nag mooy ko ñuy wax Touba Naba mooy sañ ci bi jëkk ci ay sañcam sanc wan na foofu kër ci Touba Naba ci boppam sanc wan na fi kër ginnaaw bi ma sanc daara ju mag jee ca weli ngara bu ko jógee ni ma sanc seen wax malem adaar daara ju ca malem adaar foofu yëppit ba mu koy sanc jubbanti nit ñi rek yubal ci jaamu yàlla ak liggéey moo taxoon ma def ko sañ ji dundam gépp ci loolu la ko ne mooy liggéey mësta aj mbiram ci kenn nit lu mu koy defal lépp moo ko daan defal boppam la ko mayoon nit mooy nangoo liggéey ak jaamu yàlla ku mësa àndalit loolu ci loolu la àndal ci la yar njaboot bi góor ak jigéen ñi mësa nangu kenn kuy taxawal wala ak jubadi dadaa wax naa na ngeen ami teggin na ngeen ami yar na ngeen fexe bay dañ kum maanaam sa kumpay dañ maanaam jàng te it na ngeen fexe ba mën a xam jamono te fu ngeen nekk na ngeen xam seen bopp manam lenn lu ñàkk fayda loo xamante ne war na la caa fekk ginnaaw Seyd Ibra sa sëriñ ba Seyd Ibra sa waajur loola daf ko daa bañ ndax nit ki boo ko toroxalee rek toroxal nga léppam doomu aadama bu mën di doon bu la toroxalee rek toroxal nañ li maanaam bu dépp sëriñ yi fi ne nii buñ ko toroxalee rek toroxal nañ mboolem taliba yi aju ci moom bu dee bàyyi la buñ ko toroxalee rek toroxal nañ mboolem doom yi ak waa kër gi mu am منها توقف عن قول وعن عمل حتى يروه صحيحا بشهاداته واو لوم لا ديغل لو نه بوكو دافه دال سي جيس نجاري سوكو ديفوت لو ياغ رك بوكو واخوليت دا ملي جيمو جي واخا يو نلا داي اه سيني بلا واخا نلا كو موم سي نييب نا waaye li wërti wër mooy bëgg Seyd Touba gi mu bëggoon Seyd Touba woyof gi mu woyofoon toy ak téere bi gi mu amoon ma
mom neexon na ma ci mom lool wayna da bari wona jikko nak yo xamne ndax ku tawé won la ku xamone aduna la ku fonko nit la ay nak man yima gëna marké ci mom mom moy bëgg gi bëgg Seigne Touba bu yëmeul ko dara mom du ci négocier sama téré bi gi amone bu Seigne Khalifa gu ñew xamne Seigne bi ko amuk talib la wayofon toy yit nak wayofon toy tol yit nak ci lima gëna marké ci mom ci la bok lolé yit ma ngi ko ci roy nak luma man nekkon na yit ku yalla dool jëmmuji non ñu wëss ci photo bi rek ne la mel digg bi nit le tay tam jëmmi yalla matal nako ci soy mbolo mu meuna dem mu ne dina fa am ciir ci gogwet waaw nit ko yama may la won nit nak mom ndiolul bu mu upp gattu nit ko xesson pecc la nit nak mom reuy du won nit nak ban na da reuy mom da yeman dong wala amul won yaram bo xamanteni dal day am yaram patay lo ñu wax patay def ko won dafa yamon ko rafeton la nit nak mom ni ko gison ci ngone ñepp nit nak xamon nañ ne ko rafeton ko xesson pecc lay ku yamon lay man limu yeb gi moy limu jullu moy guddut banna ma nga nele dafa guddu gattut banna dafa ndama maam ci digeenti bi la ko yalla defon maam dal wax deug yalla yalla ko wajalon bopam andiko ci aw melo ma ñepp ñuma gi sit ñuko bëggon lañ mom ngir aptara mak rafetay mak ak cialam dafa silwiso komi mom moy jikko yi alquran rek lepp lo alquran mel rek nona moy jikko ci jaamu yalla ci liggey ak ci fonk ak talibé lolou ñet yoyu ci am am solo la ci mom lo xamni bu ko xam ku ne xam nga ko ci mom jikko mi tam moy ni mako waxe rek moy jikko yi alcorane ak hadith yonnate bi sallallahu alaihi wasallam ndax mbolem ñi mu yar kenn ñepp dañu reer ñepp xam lu ñuy def itam bolé ko fulak fayda jo xamni ñu bari da nañ ko ci roy yaakar na kepp ko xamni ni mo la yar do ñak fayda ci len amna fi mbolo mo xamni ni ñu jaar ci loxom la sax amna ci ñoy way amna ci ñoo xaye sekut ak ñoom dara amna ñi ñoo sax ni ñi xamuñu mo dem ba ci wërsegum koko de nga di dom way juram tele wala mo am nuko yalla kel mu wut ci alalam yobbu la nga dem tukki liggey ba ñew teral njobot goge lim ci def kenn xamuñum toll sey jam bakki mi nga xane mo doonon magam mom xamul won ludut liggey jox ko nit doga ci seigne cheikh mbake ba wacc ci souf yit xamul won ludut lumu liggey jox len wala xamul mom japon na ni wa keur seigne mourou moussa gep mom mo len warona liggey japon na ni wa keur seigne mourou moussa gep yit nak mom mo donon sir o mo waron don sen jewri amu ci yit nak ko mak ak ku ko mak on talibé la jappé won bopam jéppi wul won bopam dom jéppi wul bopam ndend jéppi wul won bopam mas ñun ñëpp Seigne Mourou Moussa leen jappé won ala mom lu wër luma gis la mom ko dama fekk ni ci dess nak mo waxali wu ma li ñun ñëpp mo fi lañ ma fekk du luma kenn ni net amna ñoo bu nda ñew ci biir kër gi ñu ne ko diw accident ci biir kër gi mbaxana ma ci salle bu la koy wacc dal ya ci salle bu la koy wacc day ñet escalier man mi ci la jàngé télé bi ak télé bi neex ma ci mom la jàngé télé bi ba fi ni man damay wax nak ko sant mbacké ku mu doon bu lo Seigne Touba dé sa mam rek ka am juroomi at ak ka am fukki at ak ka am juroom ñen fukkat la yamal ku mo ci du ñu yoon dara la ci jotta
doxlof ter ndax tere bi gogé seigne ibrahim yoron daf ma neex motax ma jangé ci momu teli bi neex ma ba far mu tagat ma ci man mi tagat ci ñepp ba fi ne boy su message dal duma koy tay bu may su jot duma ko tay ba tam la koku mom ak talib bi mom lu bir le won ci mom non demé wona wak ci mom musa dundum gep mu ngi jobi ci yar nit ñi jaamu yalla liggey jangal leen liggey ak jaamu yalla mom ci bopam it xéetu liggey bu ne danako liggey bay gatte dugum niñ ko bako defé ciép amon nako ta ciép daana jaay ciép dakar waaw wacc xamna mu wacc ñett auto yo xamne bi auto bi ni wacce diñ da liggey ba xépp xétu liggey lañ da def daanañ taxani di amna bam né tuwa na ba bu ñu xal li ñay ma yoron auto yoyu auto bi bis bu xeyé dana taxal fi ci boori kaddu ba loji dañu indi sab sar bala ñoo añ mu jaay ko bu ñañé mu indi wat banen bo amé ñaari fan ak ñett jënd ciép café sucre auto ben mbar bi bay mo fati yoron nako bu mango ji massa ñor ni day def numu wuti mango da sawé daani dem jor jorani di wuti xorom moy seigne ibra dal bepp xétu liggéey bañ ko koko mo hay dañ amna ko ko don massa taggu fekk ko ci weli ngara fe tuba na ba diko taggu bëgg tukki mu ne ko bo démé na nga xamné man mi sa serigne ma ngi ni di for gi tax di jaay adam dugub jojé bañ ko goobé ba nopi denen nañ ko ciol gatta goob dañ ko ciol sef ko indi ko fi ci tuba jaay ko seigne ibra amu ben liggéey bo xamné ni bu mu cheikh loona defal ku ko xamé xam nga ci ñoom kenn ku na xam nga ci momi ne liggéey jaamu yalla waaw mo do sama ak it tax ginaaw loolu itam liggéeyam ci daaru xuddu fi gi mu ne bari na fi liñ lay yu bari yo xamné moko daal di jënti waaw ci kër yépp na nga la la wax sun borom maye nako jàng na ba xam ni yoo xam waaye waxuma la xam xamu tubaab waaye xelum bokk boppam rek xel mi am rek mën na ci yor addina waaw yépp na waaw xam ni moom adduna ñaar yoo fi nekk jaamu yàlla ak liggéey na ko soxna may waxal cheikh mustapha noonu na ma jaamu yàlla mooy taxam laaxira jaamu yàlla cheikh mustapha noonu na ma dee liggéey mooy taxam adduna na liggéey kon moo tax bi nga xamee ni sàkku na xam-xam ba xam ni nii jaamu suñu borom subhanahu wa taala mu daal soobu nag ci yoonu tarbiya loola li koy tegtale mooy fi nga xam ne jaar ak daara yi nga xam ni sanc na ko kon ca ay sancam fi ñuy tudd ñu koy tuddee cisé ku jàngoon na sanaan la nag bind na ci ay bind borom xam-xam yi gis nañ ko bind yu kiima ne yoo xëy da ngay jàpp ne sax boo gisee déggu tubaab te déggoon na ko déggoon arab lool it nag wax dëgg yàlla moom te loolu lépp da koo téye woon ci biiram ku amoon xam-xam la it nag xam-xam bu ne it amoon na ko nag bu ci xam-xamam ñaan sax nag ku ko yàlla dimbali woon ci la ndax daa demoon ba àgg ca ba ne la tax ma bàyyi ko mooy damaa xam ne bu ma ko toppee dana dem ba boo muytu dox sama digganteeg yàlla yan damay jàpp ne lu ma def bu ma defut kurus du ma ko am ba tax na nee na mu bàyyi lépp jàpp sëñ Touba nag teg ko ci kanam ba yàlla dogalee sëñ Modou sëñ soxna ak sa tuuma nettali mu wax ne daa demoon si sëñ Modou ne ko yëgle mi de dama bëgg nga ñaanal ko ndax amul rakk amul mag sëñ Modou ne soxna ak sa tuuma nettali sëñ soxna ak sa tuuma ne ma sëñ Modou ne ma day sa tuddu kenn benn dana gën fukk nga dund rek baat boobee xar taagal nga dafay am yooyu yu si ko dugal ci biir li ngeen di laaj. Digganteem tamit ak waa kër Serigne Touba yi. Moom kooku moom dama laa mun wax ne la maanaam moom laa wax ne la moom fenn la leen tegoon ndax lu ma bëgg a wax ne la fa la leen tegoon damaa jóg ndax man jàpp naa ne fa mu leen tegoon man mënuma koo xam.
nga amna ben bis li malay wax ni seigne mort ñu ne seigne seigne abdoulat mu ngi ñew fofu la seigne auditeur melaw mais bimu ne ko seigne abdoulat bimu ne beureut ci lal bi forak bimu yoron ak tay gi mu yoron tout manam boli wat doli wat doli wat ci lenen non la sampo xelam ñewnu groupe suk ci kanam seigne abdoulat manam ñom mom ni bayam nekke won ci bayam nu ko raw la len jappo ndax ay bayam lañ won ñuko beggon nañ leug la mom ndax ñepp fekk nañ ma seigne mortala fekk na ma seigne abdou khadir fekk na ma seigne abdoulat fekk na ma ñom ñepp ma seigne soxay bi ñepp ma fekk ndax daño am lanté won ak seigne soxna absolu trouy ba nekké ka seigne modou moussa té ñom nak ñu bari couleur li ki dañu bëgg couleur manam sam ko bëgg ko diko doxal ñu ba ka seigne touba gis nga ñom couleur rek bu len seigne ci yalla faya doyna sekk ndax daño bëggoon couleur bëgg go xamantene ñom manam fepp fo xamné am nañ fa couleur duñu ko fatte mukk te duñ ko tiaxaan am nañ ko da do motax dañ ko fonkon deug la aw melom ni mu mel waye dañ ko fonkon ngir dim sey xone absolu tru ñe xalem nekkon na di sé nga di ku len dan topoto te tindo di mom mom wa keur seigne touba mom nim len jappé won mom seigne touba rek la len jappé won bay rek la len jappé won xamna mom lima ci leer moy ñima ci gis mom ñu ñew ma tew mu tew fam leen tewon mom bu seigne modou moustapha tewon ci ko sofit mu ko romb mu ko romb tax seigne modou moustapha leen da xol ñom la duñ ko bëggo lool nak day saat ko ci gis rek reex ak tay ko ko ci gis rek nuyu ko reex ak tay yibula duñ ko lañ ko daaw ko mom lu wër la legi am jangalem xeyna ay tombam wala num daan jëflante nit ki wala ay mbindam waaw mom li ci ëpp nak moy wala da bëgg jangal mom wala mu da wax ak yow mom dalay wo bëgg ñoo ko tok jakkar nok mom mu jël baramam bi rek ci lum lay wax dana nangam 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 mom la dila da def tareet la di nangam ak nangam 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 ba jeex mara defal rek ya dari tok man mom bokkon na ci nim nga jang ben ñewé ci bank l'islam yi ana le wat matalé na lepp sun borom tawfiq na lako ba matalé na lepp ndax bi ci gëna jafé nga xamni xam nga yi def mom yu amuna ya def julli mom ko amu wër rek man ko wa bu dé sahadatu la ilaha illa mu ñaar baat xeer yi ko ko li bu duggo ci l'islam da jox asaka nako non yoon wi nga xamni moy tax nga meuna jox asaka mi ngi ci won te moy liggey bi nga xamni mom lañ wax wax lay ndax ku liggey do meuna am dara bay joxe asaka waye ba ca dess moy luñu te wor wer koar ba ca dess moy aji makka ta jamono yoy ni nga xamni ni la aji yombe legi nga xamni ñu ci bari dañ leen di wutal ay dée ñi dem bobu yombe mu won non kon dañu wax ni aji na makka ci 1969 nga xamni boba mom ñi aj makka yombé légui yombé wuni légui man nga baña am dara bono aj wa ndax man nga gis kula gadul sa lepp nga da dem aj boba nak yombé wul won ko loy def na ci ak farru ba nga xamni sun borom dogal na mu matalé ponki l'islam yépp ndax bëgg gum bëggoon seigne modou moussa da def da wax na mag ñi nga xamne dañu liggéey seigne modou moussa mom dafa jappone mom fu seigne modou moussa joge lu war ci ñom moko war def ngir fonk seigne modou moussa ak bëgg seigne modou moussa ndax man lolu teena ci ay jarum ay mag ñu bari yo xé dañ fa da aji ci ci mom yo xane seigne modou moussa lañ da mouritu mu teggon len ci place bo xamantene ak daraaje jo xamantene ñun def mo yémon mom lolu mom ñepp xamoon nañ seigne bu xamoon na day dem ba ci cheikh bi sa wax na ñene bu mu dawale ba wacce ko du ko def lu wëstu da bi wacce dana ko gess na ko cheikh jere jëf
wati dug ci bir ak mu dem mom lim doon def lepp ñepp bi faatu bi nelaw gi ñewé lañu xamné mom ki ndeké bi fi joggé doon nako wajal xamoon na né mbirum suret man na dicam yo xamné mom wa dijal duma ko wax da duma ko waxé day melné li gaay yi def duma koy def muy lan muy sos wala muy dara jaal sa baye wala yu demé nek non way yalla mom xamna waye ay kiman yu bari mom def nako ci ak mujjum ñun ñepp ñu tew diko sax mo do ngi gis ñi ni wax ni mu fi joge ci 1993 nako dig dig arci ah ta ba sun borom subhanahu wa ta'ala wala bok sayyid khatib radiyallahu anhu ba mi lim ñi nga xamni seenu yaram rap ci bammel ak ñi nga xamni desu len laaj wala won na ci kofar mu ci wati wala guddi al juma lolu yit man ci rafet jartu bu baakha baax ñu wax ni ñi dund juroom ben fukkat ak juroom ñu ben fukkat yoy ak juroom ñu wax ni mom la seen cheikh mbagne defal lolu kon da ngay gis ni ñoo tollu ak dund ak seen cheikh momit danaka jaar jaar yi ñu wax seen fam melokan yi kon day mel da tegon seen cheikh ci kanam rek diko roy min hal tijaa'u ila ar-rahmani fi waye li wërte wo dal mom ak mujjum mom ñun ñi nga xamantene seso won nañ ak mom bimu démé xamnañ né kat mom mi ndéké xamoon na la day bëgga dem té dem gu neex nak la dem nak dolé ci nda xeyna yandu forage ba ngoon mu joggé fa ñew tok ci buntu kër bi mag ñi fekk ko fi ñu tañ ñu daan café mu dugg julli ci dugg ci biir julli timis bam jullé timis digënde timis ak gé ci la ko yalla momé ba bam duggé ci biir mat la bam teddon ci sal ba fofu la ko yalla mom wa amul wap amul dar waay na dajam yu ki mané yo xé mom wax deug yalla man mom munuma ko net li ndax té munuma ko net li moy bëgguma ko ko dingat ndax man dama ko tejj bëtt ñu tejj ñepp tek ko bëtt waay yoy nak mom duma ci dugg bind yit nak mom dundam gep da ko bind da gis nga ginaaw biñ fi joggé lepp da ko bind lepp amdu ko bind mam da ko organiser bind lepp ay jeexi jaax ak nangam ak nangam amu ci mom da fa lepp mu bind ko ben yoon tak lu mom ak lu ko leb ak lu may ak manam lepp amdu ko bind lu mu bëgg lu def ko bu fi joggé lepp amdu ko bind manam ay demal ak fekkli mo amu ko dama fonkon bind da xamne ni bind mom moy dess do ma adama de way binday dess te bind dong mo la meuna sa rasul allah motax mom am jangale mi ci appone moy bind bu ne wax ay won ak mom nga xey dalay yedd wala mudi la xamal mom ay redd la da def ci baram da na deret na li nangam dal mangam nangam li nangam ak nangam li nangam ak nangam kon motax it ni delu wat cheikh touran da mel bind na lu bare bare bay fi xam nga lo ni français nga xamni manam boba sax dañ koy bind manam ñu japon ni waru ko mëna dégg ati bind nako bayiko fi bind ma bocca dello ñi ngi cey wax lu bare bare li nga xamni ni lan wara dello ci magni topat seni jaar jaar nda ba serigne di wax ca jaar jaar mangi da no sunna si yonnate bi sallallahu alaihi wasallam xawma xawna ra tayit doxalinu sahaba yit xawna ca to doxalinu serigne subah yit xawna ca to ndax lan ne nit ñi li nga xamni mom la mangi da def muy la nekkon nekkatu ci legi ñi ngi topale asman ak sun jamono ji kon bo delo ci bindu mom li nga xamni mom la cheikh ibrahim bindu day melni ma nga cey wax lu mel non ma nga nan ñun est ce que li nga xamni sunu bayu jekki ya mom la nekkon diko dund ci walu sunna ak walu xam xam ndax lolé ya nga ci xam xam bobé nga xamni mo la jekki won ban am tedd nga am ak taxé di jé ñaax ndax ñun néna ñun ñi nga xamni ñoy maasu jamono ji est ce que man nañu
wax deug deug ni ndono lo la ñanga ja ndono la nga xamni cheikh omar foutital bayi won nako ak cheikh ahmed bamba ak cheikh alhaji malisi radiyallahu anhu kon fofu rek bu ko teunké mi ngi ñaax jamono ji wa jamono ji ñu delu ci la mag ñame ko ta mag ñala nekkon moy lan jaamu yalla gu marsak di jang tay te jangale di tarbiya moy di yar seenu seenu jabon kon lola mi ngi ci ñaax ñu war ci adelu neena dal ñun li nga xamni mom la nekk legi deug deug buñ ko sétlo dafa melni ñoña daño bay ba ñoral ñu barké ñam wa rek ci la nekk ñun di ci diko xewlo manam tok baña def dara ta buñ sétlu waté liñ doon wax legi da nañ xamni mom nekkul waxi kessé limi wax waxul nekkul waxi waxi kessé ta bo délu waté ci daara yi nga xamni mom la sañ ak nanu soré kon koka da ja nek ba nopi di ca soñé ak lu bare bare wax nako ci mbind mbind mom waye buñu délo ba légui ganaw ñimi waxal ay wolof lan lég lég nak man na mbind yeuf yi boko waxe ci français man na tassaro ci aduna waye man na ñi nga nekkal duñ xam lu mi wax nek non boko waxe ci arab man na tassaro waye ñi nga nekkal duñ xam lu ñi ñi wax motax bind leg leg di ngay bind nga wax ko ci wolof te ci bax seigne moussa wax seigne bamba lim reey reey may wolof yeneen balay tag tamam arab la motax mu tag koy arab yam namp manen ma tag daam wolof yim somp kon nit ñi nak leg leg ngay wax ak ñom ci wolof yi nga xamni mom la namp dañuy da ci bax kon buñu delu waat ci bind balay gi amna ben talib bo xamni da ko def di ci ñaaxate cim ci jaamu yalla talib ma nga tambale fananal guddiga fi sikri illahi ba jeul nga wajal waxtu wa def rakkay fajar khol a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim fa ala shaykh ibrahim bakir radiyallahu ta'ala anhu fananal guddig fi sikri illahi ba jeul nga wajal waxtu wa def rakkay fajar khol jamel ci khiblaga sabji suwaji fuglu ko ngir fajar ja muxtar ma day raw gaaye dul seetlu julil fajar te fa baat kurus ga warna lakat tasbihu rabbika tahmidun wa tabjilu togal te jang fa isbay mbaate yaw la nga man min alqur'ani daganal fofa te mulu nonu juliti te moy nonu binde fi te moy khirtal binde fi ci ay bon bon matul wolu koka di seytane waji rik bul doya dal bexem ya ak wor ya muslul yaw te wakilu joxna la ismu jalalin tru mag law am batin te ham ay ngeneel werdal te gam wolu bur yalla waxna ne xamnay tur yu sel yu set togal te woko ci tur yi bul di wandelu turam ya moy kerkeranu awliya uy ak gayam yu tedd ye ne yek far baraw jilu daddul te sammu te muñ wetal te daw jaxaso andale ay xaxalok jigen ña bay bolo mayal de kale ya maslak jammu bul safañal sen mag ña ci kaddu le nga ñak xabolu nangay yaram xale yak jigen ña waji dawal jotaay ci xaan ya bañe fecc ngay feelu del def hadiya te fonk sar xangir dina ar balaaya ak ndog ya yow leleel te bul jiilu kon gis nga ma ngay ñaaxaati ci jaamu yalla yëmu ci jaamu yalla rek li la digal waaye fanaane julli in tuhyi laylatan bi sikri rabbika tusbihuka yawmi wala dat ko umuka loolu señ tuba waxul neena soo dundalee guddi gi bu ba set da nga set ci ay bàkkaar nekk bis ba nga juddoo sun borom moo njëkk sooy wa minna layli fa taxajat fi naafilatan làkk aza an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda neena bu guddi jote han na nga jóg def ay naafile loolu boo ko def sun borom mën na ca doole maqaama moo xam ne da nga dañu tuddi maqaama mahmuda maqaam moo xam ne mu ñuy sant la am na ñaan ñim doon tàgg te da jaaba junoobu mu xanee madaaji yaddu xoona rabbam xawfan wa tamaan wa mima rasaqnaam yunfiquun
ay gaay yalla yo xamni neena guddi jotté seeni wet dañ koy sorale seeni lam di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala and koku ragal ak xememte te leen sunu borom ni musala ko neew ñi ci jaxawat kon motax mu wax ba fananal guddi ge fi ci kiray ba jël mu jël jot nak tax ngay xatcha sa mbara nan dama fanané jaamu yalla waye ba jël nga def rakkay fajar xol jëmel ci qibla ga sab gis waji fulu ko ngir fajar je muxtar ma day raw ga yudd sel neen na ngay bayyi xel fajar bu jekk neena nañ am lu dat be sentu fajar manam xare leg montre yoy motax waxtu lañu daté ko nga man ko xam ay lañ lay jog di sentu ba am fajar jonne wala jot am na wuro du won ko da mu ko da xamé motax mu jëmé ci qibla ga sab gis waji fulu ko ngir fajar je muxtar ma day raw ga yudd sel neena bo mu du sel rek fajar man na jaal do ko doko yé kon de ko bayyi xel mu ne julil fajar tafabat kuzus gawarnal ka tasbih rabbika tahmidun wa tamjil neena bo julé yit buñ tax nga teud julil fajar tafabat kuzus ka ma nga fa wasu kuzus tasbih rabbika tahmidun di sabbal sa borom tay sante sa borom ma di way subhanallah di way allah akbar ak sikkar yo man rek neena bo julli fajar bo nopi tudat ndax serigne bi waxon nako neena di digeunte fajar ak jant fenk dañu sip ko fi ku fi wax sax rawati na ay nelaw te neewon na ki nga xamni digeunte bi nga xamni bimu julle fajar baba jant fenk yorna kurusam sun borom dang ko fay yor dem na sax banan mel len ko aj umrah togal ta jang fa hes bay mbaati yow la gawan minal qurani daganal fofu tay mool neena nga tok fa jang fa his bay mo ñaari ci his bay mbaate yow la nga man min alquran lu neew neew toga jang fa ñaari ci wala lo man ci alquran rek nga jang ko alquran alfajr inna alquran alfajr kana mas masuda serigne bi waxon nako adim tilawatu lisal kitab wala salasat min ahsab neena na ngay saxo jang alquran donte ñet isib la ndax lan fa hadamu nasari fi layum fi mushafin quran indal kham neena julit mu xey suwa ba ngon taxol tu kawi sa lol dañ ko sip ramu ni togal ta jang his bay mbaati yow la nga min alquran daganal fofa tay mol dagana moy ñaanal ñaanal yalla say soxla tay mol ku ñu mol nonu julit yi te moy nonu binde fi te moy xir tak binde fi ci ay bon bon mato wol neena ngay muy setan setan neena moy nonu julit te moy nonu binde fi lol sun borom mo ne ko wax inna shaytan lakum hadun fatakhsu hadu hadwa ya shaytané am non la kon na ngeen ko jappé am non kon motax mune nonu julita moy nonu mbiré té moy xertal bindé ci ay bon ba shaytané waxana laqhudana lum siratakal mustaqim moy dana dem fa yoon wo yoonu djubba mané fa déji top ku ñew makala makala da ñu dana ñew ko tak ndayor ñew leen ko tak chamoy ñew leen seen ginaaw ñew leen seen karam kon motax moy xirtel dinde bi ci ay bon bon matul wol koka di shaytané waji rek bul doyal pexam yi ñene shaytané moy nonu minde bi te moy nonu julé kon pexam yi bu ko loya dal la tahmanu makay de shaytané khabla firaqi ruhi lil jus mani lo suñu moñ ko xam bu len wolé pexé shaytané li fek seenu ro mi nga and ak yeen rek shaytané mom japp len ni musa muccagu len ci ndax neena won day ñewon nit ki bamay faatu sax te serigne bi neena won fa haysuma sayarto sarian xam sarian ilayka neen setan sa su ngeen xexex ba nga neurmel mom day jog du tay sa su ngeen jappo ba nga neurmel ko rek day gaaw jukka songat la nu meena def ba yak la rek motax mu wutul yow ba ci rek bul doyal pexem yi neen setan kon bul doyal ay pexem ko lol rek waxna ci lu bare ba cey denkaane nit ki kone ni ñu wara wégué magni ni ñu wara wol malé ndaw ñi kon denkaane la bu yaatu bo xamni ku ca delu da nga xamni ki kat l'islam la fi nekkalon yeureum bindé fi sun borom subhanahu wa ta'ala di len tek ci ak jub di jubal tey jubal ay jaar jaaram mel tankon nañ ci touti
defan ko ay bayit ñi tuddé ab talif insallah kon lolu mom lañ bëgg jallalé ba ñuy continuer rek bu melni lu jëm ci njambarta gi doon wax di jëm ci walu l'islam yi ak diine ji melni barina naal yo xamni naalon nako fi sun ci agalé ko melni jakk ji ci foras ak jakk ji ca isin grass lañ wax ñu ko ci 1992 foy waangi ni nam démé won ak lepp ay xayla lu jar ki gënaaw taabi dafa xat kon bu ñëwé ci talib bi dañu waxon ni deglu len ma bakku fi mbeur sip bamba lay bëgg way sang doomi sang setup sang koko mo reuy may cheikh ibra moy ko soppon cheikh mustafa mari bay jaay njurel ga def ko serign top ay ndeggom diko roy muslimun la tek ci haqqan mu'minun ngeumam dafa reuy muhsinun jefam ja rafet mukhlisun selal na fi mbay halimun la tay ku ragne muslimun jagal nañu tay fa huwa hadi monu jubal moy siraju nit nañu wey moy kafaf sarihatu ji bolé kok haqiqatu moy dundu sunna moko ñoron li di bidha faf nako ray dundu sunna moko ñoron li di bidha faf nako ray fonk alquran di durus kang la won di fora ji ray don muridu sarihuba yonu mam ja moy lako doy bay di yeb ay hadiyam pas pasam de mom dafa ray mo fi don sakum ñefi ndol waju laaj mu soti ngul daana maslaha ki dekkam jox ku nek sa waccu way man na gan ganam du xaddi day teral ta jox la lu doy laaj ko gaaya da murito fecca daara je mu fi bay laaj ko gaaya da murito fecca daara ye mu fi bay superefe ak perefe ñoko da yendal du ko nay afra yoya duñ ko fatte xar yu mag ñu teer ko di ray rahbiti li fanta ko ga ak gaseli dana fa doy lolu buñ ko jangate moy liñ wax ni superefe ak perefe ñoko da yendal du ko nay ba legi day dugg ci walu masla mi nga xamni dana ko masla ak nit adiyé señ bi waxna ko lakin mudaratum khadmu liba nit adiyé ngay masla ak ñom sappu nan ko liñ cey bañ rek nga xoos ban lay bayilo sa sa diiné ngayen mudarante ak worom bi doole dunya ak lakhira da ngayen ko boole ku yalla jey ci hadnam jey lañ ko ku mu tere tay ak ëlëk jox jox leen ko ñu ngara yakanaan ñu saré ñu fa tuddé ay sofer ak perabe ba ci mari ñoo ñep dañ fa ñoo da ko ganes te bu ñëwé manam tiranga yi yu doy leen defal moy leen ni afra yoyu duñ ko faté xar yu reey ñu tek ko di ray ñu teur ko di ray xam nga da nga da jaral mu dem lakku la jigo ci fuur ta buñ da ñew xam nga ñoy mom dañuy fonk tiranga manam fuñ demit danaka seen bop leen fa yobbu da kon bu tané señ ibra diko gané ci melno rek la waye buñ ñewé ni da leen wané aduna ji ngeen ji wut ci ma amna fa mbal bam doy sekk mo am afra yoyu duñ ko faté xar yu mag ñu teur ko di ray rahbiti li fanta koka ak gaseli dana fa doy kon bobu yoyu mo xewal ak tabam gatchel na fi geej waami rusna bul tud lay yermaneem jana matale ci gonem du xaste ba fay doore wek na aw magamit do fa deg kenn ni wuy dana jokk mbokk ga yit jox na cieur ku nek du woy amna fulla kenn yebbu ko fayda taxna kenn du ko jay jël na muñ defon ko bubam dal yaay lewet ak xay jël na muñ defon ko bubam dal yaay lewet ak tay jël wayof mu doon baxanam kala gaay yewen ak xay kersa doon yobbal fumu jëm ay teggin mu def ko takay koko moy ka sanc fa ngor jamma gën di tol bam bay xaar yalla ay kërëm gamu dal goré doon kërug yendu kay mondu mer ba cey doli mus fofa kon dafa rombu wi xam nga yoyu ay dekk la yo xam dafa nek Dakar waye buñ ko delo ci walu ciko day am solo lol
xaar yalla ngor mer mous yoyep da ay dekk yo xamne ben donc mo wax mo ni koko moy ka sanci fa ngor manam ka sanci fa ngor moy ngoré fu tol da lay ngoré jamma gën du tol ba mu bañ moy fu tol day am jamm bu ñëwé ci jamm koy bet bor bémé ci jamm koy bayyi xaar yalla ay kërëm gamu dal moy doylo yalla doylo doylo yalla goré don kërug yandu kay mom du mer ba jay doole mus xam nga da nan mer mus xana mer mus man na boko yobbu ci ay wala moy bo mer andal ak sa saw musal moy mom du mer nak ba jay doole mus fofu kon dafa rombu wi kon mer mom amut ak mer dal relation yoonu tarbiyaay la mu aw yar ci ay dongam yako ngoy gorna daara fi yu bari ngir ngir ga jang ak di liggey gorna salumin di malem gor jalaf ja daara ju reey am kadior di tiaxa kalom ak bawal ni ci sengi ni tan jabon ga yon wu jibit ken da jadd ñoy jinde tay rabbana dolil ko ngeerem sotlat ko ay pay pay dekk be di aljana yit may ko fofu jende yu reey ar njabot gi ak donga yi ñepp weer ba melni ko guuy dolé nan di sante ndegam ki ko wootu mat nako tay fess na del bi barabit wuuf njabot gi tol bi mu bay moy señ ci wal yegalé na nal yefi won bayiwul sasam yi mu boy domi gayne faaw jambar seut ñay wa sentu jeerey dekalan na daara yawon jang kay yi dutunu fay daldi soobu wey di tabax ay juma ñi ngi julli tay masjidul khalil nga ne noddu gaga fi jibete mahadul khalil ca ses ki re baye bi sigina tay feñuna isin bari tawfiq juma taxaw na fa tay jang kay bu sosina ci rik mam amin te lolou tuddé fay masalikun jagnu daf aljinan juma ga fa tay modi daru gën tuddé tansil li xam dutu fa fay moy fiñu ne jang kay ba daara serigne salihoy turum wadi wey ubinat juma fa dakar kim kemam du yombati kay jeje ji se duñ ko faté nan julé ko ay atati moy juroom yu ni limati mangina ko jajjati lolou yombul yakana ko tabax juroomi juma lolou yefana yo yombul modam moy juroom yu ni limati mangina ko jajjati li nga nal na dem ba mati fan yi guddu wer amati sun bakkar yi bur farati ba mu woti ko yiwati no nga ñaan fi wërsegati farca boole xam xamati tagni yoon wu leer jubati ni julit yu gëm murite bepp noon bu fiy jogati jëm ci nun kara rayati barke bamba merawati koko moy kawat watati xari moy ki doon wayati neeku sise boy fayati bur yok bur bu yok kom xelati muy xalaat lu jubindati julina tesal malti jox yenen ba gën gënati nopi naani jaajeufati saykhu bamba mo gañati balegi buñu delo ci santi don lañ ko lim wax non wax tut ci ay santima bawal salum kadjar walo jalof gox yi de xam nañ ki malen ki se kalam tiaxo wul ngara boros becoy de moy daare jile jambar tongam yi dal falanda bay damay daara jilay da dongam yi da falanda bay deku mamam bi det amna fi ay quartier garab yaangi iset ak marché mam jaara barb yi dal xamone nan ki kon yoyu bo xolé sanki ni bare rek da nga xamni ki mom adug yalla li mam nekkon mi ngi ci kon lolu moy li nga xamni jotana nab nabi bindon ko ci mom bi jema teunk ay ci ko